yegsi na fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo. KPR transfert local la ñun ñoo ko moom. di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko. jërë ngeen jëf mbokku internautes yi mbokku téléspectateurs ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax di leen ziare ki ñu jàkkaarloo xam ngeen ko muy Landiane di bras droit Eumeu Sène démb nag ñu bëre combat bu neex a neex combat bu rëy seen diggante ak ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès nekkoon grand contre petit yàlla dogal nag ñoom ñu am ndam ci kaw ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès waaye nag avant combat bi di taxaw wala juste après combat bi di taxaw dafa am lu mu waxoon di waa kër Double Less daf leen a xam. mënuñu koo daan loolu yëpp waxoon na ko mais loolu bokk na tey li tax ñu ñëw fi fas yéene waxtaan ak moom waaye après Sa Thiès fan ngeen jëm am na ñu ni seen diggante ak ki nga xamante ne moom mooy Franc war ngeen ko mën a may sens am na ñu ni da ngeen di xaar diggante Balla Gaye ak ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine en tout cas daal yaakaar naa ne yow loo ci wax kenn du ko dindi mais maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar lañ ngeen bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi. waaw Lamine maa lay fay ginnaaw biñ sant yàlla julli si yonent bi gërëm suñuy waajur vraiment maa ngi nuyu waa Sénégal gépp di nuyu kilifa diine yi kilifa aada yi di ñaanal ñëpp jàmm di ko ñaanal sama bopp di gërëm suma famille di gërëm famille Eumeu Sène di gërëm amateurs yeeg supporters yeeg ñëpp surtout nag waa Pikine ak waa Mbaaw gii nga ma fekk ak it diaspora bi ak fépp ci àddina rek maa ngi leen di sant di leen gërëm di gërëm waa Diourbel nag samay mbokki bopp maa ngi leen di sant bu baax gis naa taxawaay bi gis naa ñaan yi yëpp yegg si na macha allah. da ngeen a jóge ci combat dem muy seen diggante ak Sa Thiès mais lu ko jiitu bëri woon ngeen ak Tapha Tine. lan mooy différence ñaari préparation. non bokkul ñaari préparation yi am na différence c'est-à-dire que mooy taayu Tapha Tine ak poids wu Tapha Tine par rapport ak bu Sa Thiès du benn moo tax bon ñu préparé Tapha Tine neneen préparé Sa Thiès neneen parce que Sa Thiès boo gisee préparation bi Eumeu Sène préparé contre Sa Thiès comme ñoom dañ ne woon dafa gaaw moo tax ñu préparé Eumeu Sène comme ni ñu ko préparé aussi moom ay entraîneurs yoo xam ne ay professionnels la ñu xamal ko ne ko poids bi moom day wàññeeku ba deñ parce que mooy tax moom li mu bëgg a def mu def ko parce que lamb jooju laajutoon diip laajutoon yeex parce que nag it c'est normal lamb boo ko amee da ngay teg ay professionnels yoo xam ne nii ñoom ñoo xam adversaire bi fi mu mënee ak fi mu mënewul fi mu fooree ak fi mu fooreewul ñooñu wax la ni lii ngay liggéeyee pour suuf si nga mën a def lii. mais tey am na lamb yoo xam ne 10 amu si sens yenn poids yi aussi amu si sens. ñu travaillé si côté boobu contre Sa Thiès ñu dindi li ñu amoon contre Tapha Tine parce que boo xoolee contre Tapha Tine lañ ëppoon poids ñu dindi ko ba mu deñ wicc après ñu pour ñu mën a affronter Sa Thiès tey aussi yàlla suñu borom réussir na loolu. nombre de séances yi ngeen doon def contre Tapha Tine ndax moom ngeen def contre Sa Thiès wala bii ngeen. waaw xam nga lamb boo gis dafa am noo koy débuté lamb buy doog di taxaw mën nga def 2 séances par jour bu demee ba si digg bi lamb bi gën a jige si ngay def 3 séances parce que pourquoi 3 séances da nga siy boole contact. xam nga contact doo commencé lamb tey lamb ji des ay 4 mois 5 mois ngay contact rek. mun nga blessé balaa booba la na mun na si am. léegi nag bu fekkee ni da nga commencé si benn rythme 2 séances yow yaa xam da ngay xëy le matin dem entraîner dem salle le soir nga dem diin wala da ngay xëy le matin dem dawi. le soir nga dem bëccëg bi nga dem salle wala da ngay xëy le matin dem dawi le soir nga dem diin. yow yaa xam mais 2 séances yooyu la ñuy def. léegi nag bu ñu demee ba ci biir lamb ji gën a jige si aussi contact day ñëw day participer. parce que li tax contact day participer mooy bëri leen wax. musicien bi sax pour mu def benn concert bu jaar yoon day def répétition. loolu nag mooy tax ñun dañuy dem woo booy commencé def contact loolu mooy 3e séance bi. mais su demee aussi ba gën a jige si dañuy bàyyi 3 séances yi. di def 2 séances. ñaari préparation yi lan nga sentir ci Eumeu Sène ban nga gis ni Eumeu Sène wane na bëgg dëgg-dëgg ci combat bi. bon ñaari combat yëpp pratiquement parce que nag it aussi suñu combat contre Tapha Tine àddina bépp seede na ni Eumeu Sène lépp lu mu war a def na ko comprendre àddina bépp seede na ni. Eumeu Sène lu mu war a def rek. def na ko tëjal ma foofu waaw. Eumeu Sène lu mu war a def na ko. dafa fekk nag ni bu yàlla ne waroo am rek waroo am. dëgg la mais maa ngi nuyu Tapha Tine sama frère boobu. mais boo xoolee keroog lamb ji wax dëgg yàlla kenn jëppiwul Eumeu Sène la preuve bi lamb ji jeexee avant muy def une semaine avant ñu def suñu dernier face to face am nañ beneen avance. kon moo lay wax ni jëppiwuñ ko. aussi may profité aussi occasion ba aussi di remercier le promoteur muy Baye ak Assis mi nga xam ne aussi dañuy jox confiance parce que confiance mënul weesu nga tëggal mbër combat ba jeex avant muy am beneen combat nga jox ko beneen avance ñu ko téel keroog bi may jëli sama reliquat si sama combat Tapha Tine si la retiré suma sec
sama avance contre Sa Thiès. Sa Thiès. kon ñaari xaalis yi yëpp ñoo ñëwandoo. loolu nag ku la koy defal ku ne aussi sa partenaire la. boo toogee rafet na nga remercier ko. ba pare ñoom it duñ la sonal si dara ñun it duñ leen sonal si dara moo tax lépp lu ñu wax ni dañoo bëgg nangam rek. dañ si xar suñu tànk tubay. Sa Thiès bi ngeen koy jël gis nañ ni doon ngeen reetaan rek comme ni ma ko laajee woon Eumeu Sène. waaw jour bi combat bi taxaw da ngeen doon reetaan rek. waaw tuddee ko booy melax. di ko kaañoo. moom mu nekk ci li mu nekk rek. lan ngeen xamoon ci Sa Thiès loo xamante ni. nit ñi xamuñu ko. ba taxoon ngeen doon doxalee noonu. non xamuñu si woon moom dara ah. xamuñu si woon moom dara. c'est-à-dire dama lay wax benn secret. diggante Sa Thiès ak Eumeu Sène dafa am benn affaire bu si nekk. maanaam dafa am benn complicité bu nekk seen biir maanaam ku si ne da ngaa am. ku si ne da ngaa am si sa morom. ku si ne da ngaa am si sa morom cofeel. waaw. bala maa wax si Eumeu Sène d'abord ma wax si Eumeu Sène ma wax si Sa Thiès. waaw. bala maa wax si Eumeu Sène. ma wax si Sa Thiès. waaw. comprendre nga. bala wax si Eumeu Sène dara si Sa Thiès laa njëkk a wax. parce que pourquoi si Sa Thiès laa njëkk a wax. suñu rakk la d'abord. dëgg la. ma di ko encouragé. dëgg la. aussi di ko wax ne aussi pertul dara. ndeysaan. ki ko daan war na ko mun a daan. ah parce que foofu la jaaroon ak ay magam. te ba mu fa jaaree ak ay magam yi taxul mu démérité. tax na boobu ba léegi aussi. waaw. ay magam a ngi ràññee. ba tey ñu dem ba dégg roi des arènes leneen ak leneen. kon tey loolu ma ñaanaloon ay magam laa koy ñaanal. et puis xale la. waaw et puis xale la yàlla na dem ba dégg roi des arènes. et puis mu nekk ndaw loo xam ne aussi ku neex a bëreel la parce que xam pourquoi du la dépassé. dëgg la. Sa Thiès ak Eumeu Sène Sa Thiès mënu ko dépassé. ndeysaan. parce que bu dul dara bu Sa Thiès toogee Eumeu Sène da ngay liir si kanamu Sa Thiès cofeel gu mu am si Eumeu Sène te wax na ko. nee na sama mag la te dama koo bëgg. kon it Eumeu Sène loolu la koy mën a delloo en tant que frère. mais nag démb daa nekkoon bisu jëflante. waa Guédiawaye ngemb ko ñaax ko ñun it waa Pikine ngemb ñu ñaax ñu. ak fi ñu jógee barki démb ak situation yi Pikine ne. waaw vraiment boo yi ñëw ni ko situation yi yaa ngi si mën a génne. saa yu ma saa nekk si ay xat-xat yow yaa ngi siy génne te tey làmb ji suñu bakkan lañ ci teg. mu xamal waa Pikine carrément ni leen làmb ji seen làmb la. waaw. boo xoolee làmb ji Eumeu Sène bëreelu ko Tay Shinger. waaw bëreelu ko moom personnellement daf ko bëreel Pikine. waaw. ndam di ndamu Pikine la du ndamu Tay Shinger du ndamu Eumeu Sène wala ndamu Lanjang wala ndamu kii wala kii déedéet Pikine lañ doon bëreel démb Pikine nañu sasoon Pikine lañ doon bëreel yàlla dogal na ne am na ndam joxaat nañ ko waa Pikine. ci diggante bu gàtt gis nañu waa Pikine ñëpp joxante loxo. waaw ci diggante bu gàtt. loolu kan moo def loolu. waaw kan moo ko yombal. voilà merci xam nga loo gis lu ne rek dafa am sabab di remercier nag ñëpp ñi nga xam ni wax dëgg yàlla ñu ngi si doon dox ñu di ko xam ak ñu si doon dox te xamuñu leen parce que day am. parce que am na ay kilifa yoo xam ne lu ñuy def duñ bëgg nit xam ko. comprendre nga li ma la wax mais ñi ma si xam ne mën naa leen see situer. waaw. ndax gimiñ bu waxul dëgg wax fenn. waaw maa ngi ciy gërëm booy am bu Pikine. am bu Mopol waaw. maa ngi ciy gërëm booy Lamine bu Boy Niang. président fan club Boy Niang. maa ngi ciy gërëm aussi Pikine Dakar. Pikine Dakar waaw parce que tey ak Paate Balde. waaw parce que nag bi affaire bi amee Pikine Dakar moo ma woo. passe ma Paate Balde. ni ma grand man ko am mun ma occasion Paate ni ma Lanjang man ko am mun ma occasion bi dama bëgg ñu exploiter ko. dama bëgg Pokola Balde ak Eumeu Sène bokk même jour open press. ndeysaan. fekk boobu mën ak Eumeu Sène ñoo ne. man ko loolu de moom rafetlu nañ ko ñun ñëpp. te incha allah bi comme nan ko waxee. ma naan ko ñun pare nañ pour def loolu. daal di jox Eumeu Sène téléphone bi Eumeu Sène it aussi jaar fi ma jaaroon. parce que ñun lu rafet rek lañ xam. lu coow li bari. non ñun rafet lañ xam parce que ñun lu rafet rek ñu war. parce que ay mag lan. dëgg la et puis ay kilifa lan. am na yoo xam ne boo koy séntu si ñun doo ko gis doo ko mus a gis. way laa yow mi din doo ko mus a gis. dëgg la waaw noonu rek la demee bi ñu joxantee loxo aussi ñu joxante loxo yàlla dogal message bi jàll. booy def si communication bu am solo. Eumeu Sène moo si njëkk a def communication. Pokola def si communication ñu def open press ba jàll ñu joxante loxo kenn moytuwul kenn nag. parce que damay wax ni dafa am benn affaire bu ñuy dugal si xelu doomu aadama yi surtout Pikinois yi man jàpp naa ne loolu du dëgg nit ku nag sa dëgg-dëgg sa kii ngay wax. sa gëm-gëm ngay wax. la keneen gëm moom la intéressé man li ma gëm te gëm ko mooy jàpp naa ne amul benn nitu Pikine wala benn mbëru Pikine buy jël lu bon di ko teg moroomam. déedéet. man de jàpp naa loolu. te bu ma ko waxee aussi am na fu ma ko teg. fi ma ko teg mooy. dama am sensu wax naa ko waxati ko dama am sensu di leen bokk ñoom milliers. dëgg la. parce que am na si ñoo xam ne dañuy ñëw fii Kër Sawaay di nekk bu ñëwee si Kër Sawaay en général dañuy faral di nekk. am na ñoo xam ne aussi dañuy nekk ci millier
di daje ñu nag ñoom ñëpp ci même milieu. kon tey ma gis ni ñuy doxee ak ni ñuy waxee ma xam ne nii yéenantewuñ lu bon. mais nag bu fekkee ni nag ñiy communiquer ak yenn certaines communication yi mooy waral yenn yi. mooy waral erreur mais Pikine benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar. te kenn waru ko xar ñaar. te désormais jàpp naa ni Pikine ànd na te occasion bi jàpp naa ni Pikine du ko ñàkk ci boobu mukk. li des nag mooy jéem a recadré waat seen bopp ñiy wax ñoo di leen xam ñiy dëpp micro ñu di leen xam te kuñ si dëpp micro aussi bu fekkee mënoo wax lu baax sa préfère nga bañ a jël micro jàmbur di si wax loo xam ne vraiment day indi ay détails quoi pour man. mais ndam li daal ndamu Pikine la ndamu mbëri Pikine ji la kenn beddi wuñu si nag ñëpp lañ si àndal amul xaaji amul seen képp kuy présenté Pikine rek jàppal ñu nag yow ñoo ànd si combat bi buñ la gisee buñ la gisul dugg nga si ruq ñaanal ñu ndam kon tey ñun ñëpp ñoo ànd si combat bi taxawaayu Boy Niang démb rafet na moo ko war waaw bu fi Ama nekkoon ni noonu lay taxawee ni Boy Niang taxawee bu fi Ama Baldé nekkoon noonu lay taxawee parce que Pikine moo soxla te ñoom produit bu leen doon Pikine na leen ko def kon bu Pikine soxlaa ñoom ñëpp dañuy dagg seen jiite yëpp taxawaayu Boy Niang mooy seen mag mais taxawaay boobu la booy yëpp taxaw keroog open press bi gis nga booy yëpp ñoom Prince nga fa xam nga ñoom Embrasse nga fa ñoom Ndiaga kenn manqué wul comprendre ma la wax baax te loolu aussi moo logique Boy Niang rek nga gis mais tey ñoom ñëpp taxawaay boobu lañ am ku si ñëwul woo nga ma ñaanal Eumeu Sène ndam et puis ma rafetlu ko bu baax parce que Eumeu Sène neexut a jot mais ku si nekk xale yëpp ñu si bari bokk jël nañ seen téléphone vraiment ñaanal Eumeu Sène ndam ma rafetlu ko aussi macha allah noonu la demee waaw loolu am na solo léegi dégg am ngeen ndam kër Double Less am na loo waxoon ci ñoom de nga nañ laa ragal ko mënum demee noonu noo ko waxee woon sax non non la ma ragal non non da nga ma dëpp micro waaw man la keroog bu may jël avance Tapha Tine waaw waxoon naa ne joxaale ma bu Sa Thiès waaw nga ne ma Sa Thiès nangam Sa Thiès nangam man la waa kër Double Less duñ daan Eumeu Sène man de bëreetu Sa Thiès boo ma jaaxal waaw man la waa kër Double Less ma waa kër Double Less duñ daal Eumeu Sène waaw nga ne ma ndax da ngaa xam seen sarax man la du loolu mais Eumeu Sène mas na am combat ak Balla Gaye ne ko fa nga yaakaar boo feebaree fay ku ma fa ma faj la te wax jooju dafa nekk wax joo xam ñoom dañ koo xeeb tam nekk dëgg Eumeu Sène dafa xam waa kër Double Less te waa kër Double Less xam coow li bari woon na trop mais ñun boo yaa ngi may wax léegi ni ma saa ma saa gis damay gis ngeen di ree coow li bari woon na trop mais xam naa ni coow li waa ndam li fi lay mujj même bu ko tegutoon ci cadre dara bëre rek Sa Thiès entraîné ba ni neng Eumeu Sène entraîné ba ni neng parce que Sëñ Tuubaa ma yore lu may teg si Eumeu Sène laa ko teg ah parce que xam nga Eumeu Sène fan laay tiitee si moom mu bañ a indi doole mais Eumeu Sène bu amee doole bilaay walaay am mbër mu mënta daan loolu moom maa la ko wax man bis ko tey sans mystique sans dara Eumeu Sène mbër da koy jekku sax mu daan la mais waa kër Double Less duñ daan Eumeu Sène loolu fan nga ko teg fañ leen di fekk buñ feebaree mais Guédiawaye kenn mosu faa daan Eumeu Sène pourquoi nga choisir waa kër Double Less rek ah mais Guédiawaye ku fa mos a daan Eumeu Sène guy gi xam nga guy gaa ngi ngemb fi mu ne nii guy gi fi mu ne mi ngi ñuy préparé waaw xam naa ne xëy na moom bu paree mën naa am dara mais guy gi mi ngi ñuy préparé moom xam naa mi ngi ñuy préparé waa ji wax nañ ma ko te dëgg la te moom du ko weddi mi ngi may seetaan dafa mel ni seen xel daa nekk ci moom nag non guy gi man personnellement man maa bëgg Eumeu Sène ak guy gi bëri guy gi day sama nit guy gi benn yoon laa ko mos a jox loxo mais guy gi damay seetaan ay interview li muy wax du si sóor ma Samba du si sóor ma Demba ni mu ko centré noonu la koy waxee te dëgg la ci moom te am na nit ñoo xam ne ay naafeq lañ am na ñoo xam ne bu nekkoon position bi mu nekkee du waxee ni mu waxee mais da ngay wax moom mu wax si Eumeu Sène qualité yi mu xam si Eumeu Sène ak li tax mu bëgg Eumeu Sène man it am naa droit bëgg a bëre ak moom te mën naa doon déwén ah mais pourquoi pas mënta doon déwén mais dafa am loo xam koo xamante ne dafa pare mais kan jóge ci ndam lu rëy barki démb Franc muy Franc waaw maa ngi koy loolu amateur yi ñu ngi koy wax maa ngi koy félicité bu baax waaw vraiment def na exploit ki mu daan nekk na roi des arènes 2 fois ki mu daan na Balla Gaye 2 fois ki mu daan bëri na ak Eumeu Sène 2 fois kon Franc amatul ko koy bañ ci làmb Franc bu dee damay wax sama aqulaay taala amatuma lu may bañ ci làmb Lamine dañuy faral di def ay interview man ak yow mais dama lay wax ni la man du ma wax ci mbër du négatif loolu am na man lu positif rek laay wax ci mbër parce que mënu ma gëm di wax li nekk si Eumeu Sène wala li wax ci nekk si Ama ak Boy Niang ba pare nga tuddal ma mbëru Jean wala mbëru Paul ma di ko sànni xeer man doxeewuma noonu man awuma fenn sens interdit ni may doxee Pikine noonu laay doxee Guédiawaye noonu laay doxee Parcelles parce que du ma si wax nit lu koy déranger mais nag ku ma si amal bis nga séq koog waa Pikine da nga xam ne séq nga koog waa Pikine sama doole du ko fekke sama alal du ko fekke sama xel du ko fekke sama xalaat du ko fekke parce que nag ku nekk sa dëkk ngay défendre. ah moom de bëgg naa amaat ak yéen Pikine kii takkusaan amoon naa ak yéen takkusaan bu saf sap. kookan la jóg kookan la. Franc. foofu ban takkusaan la woon. amoon naa ak yéen takkusaan Eumeu jóg Boy Niang jóg Ama Baldé jóg. ñëpp jóg. waaye ñëpp. ban takkusaan la boobu. da nga ko fàtte.
keroog arène nationale bu ñu koy tëj 17h. ok contre Sokh. waaw mais sport la ñoom ñaar ñëpp ah Sokh aussi day mérité wul. waaw mais dafa bëgg a tàkkusaan ak ëmma. non dina mais parce que borom big sumu mbagg boo xaar xol bi magasin nga siy fekk ñoom mbëri ndaw ñooñu ñëpp Sa Thiès wax na ko bërki démb nee na lu ma am wala lu ma mës a bëgg bëri Eumeu Sène am ko gënal mais Sa Thiès fi muy xool noonu ba tey mu bëri Eumeu Sène fa la Franc xool. mais moo tax sax Bombardier may ko sens. parce que nag ma wax la benn secret suñu combat ak Sa Thiès bu taxawutoon combat Sa Thiès ak Bombardier mënoon naa taxaw kon ñoom fi ne nii booy yooyu par force ñu si kaw dañ leen di may sens. bu promoteur wootee nag. Makam Mbengue Baye Ndiaye. jàmbaar bu ñu la woowee ne sa combat ak Franc. nii. buñ ma woowoon ni ma sa combat ak Franc dinaa leen déglu mais du ma leen jox sama benn accord parce que waxtaanaguma ak ndeyu mbili gi ba xam moom lu mu décidé. mais jaadu na. non déggoo li ma la wax xanaa déggoo li ma la wax au début dama ne la ki mu daan bërki démb. daan na Balla Gaye 2 fois yow yaay ndeyu mbili gi. non attends bu ma dugal si kàmb dama ni. yaay ndeyu mbili gi dama ni ki mu daan bërki démb daan na Balla Gaye 2 fois. waaw bëri naa ak Eumeu Sène 2 fois. daan na Modou Lo ah n'est-ce pas. waaw kooku noonu. ku ko daan est-ce que am nga droit bañ kenn mënu laa bañ. mais li ma bëgg a xam mooy jaadu na wala jaaduwul seen diggante ak. Eumeu Sène Franc. waaw combat la. te ba ñu leen ko négocier aussi. déedéet non du pas question wax naa la li ma lay wax nee naa la tey même yow boo doon promoteur li ma sa combat ak Franc laa bëgg du ma si sori parce que ñun ñi si war a waxtaan guñ te Landiang du question que Landiang mooy décider c'est-à-dire Landiang ngeen di gis muy wax mais Landiang dafa am ay kilifa yu nekk si ginnaaw yoo xam ne lu ko waay wax day dem wax ak ñooñu bu ñooñu accordé si laay doog di mën a am fitu génn ni kat nangam lii mais bu ñooñu accordé wul du ma ci mus a wax parce que nag boo bëggee ñuy respecté la da ngay joxe kilifteef. est-ce que nekkoo da ngay dem di jàngee ñuy Franc parce que moom fajoo jiwul foofu de. non Franc mokkal naa ko jànguma Franc non jàngiwuma ko dama koo mokkal. ay lañ leen waay. non question waxoon naa la ko si Sa Thiès. waaw toogoo woon suñu kër avant combat di taxaw dara di taxaw ma am yu ma la waxoon si Sa Thiès. waaw voilà moom laa lay waxaat si Franc dama ne la Franc moom du lu ñuy jàngi dañ koo mokkal. moo xam ngeen mais Franc la ni la nag loolu bokku tëg ma ni la dañ koy jël wala bëgg nañ koo jël waxuma la loolu la dama ne la promoteur bi sañ naa woote léegi ne ma Landiang ma ne ko amul ma damaa soxla sa combat ak Yawou Dial waaw Dial déj nag dafa nekk ci kilifa yi. kon baax na. waaw kontaan naa ci yow bu baax a baax ana ñeen ngay remercier ñoo xamante ne tey sonn lañ ci combat bi. ñooñu ñëpp surtout waa Pikine maa ngi remercier waa Pikine di remercier waa Petit Mbao di remercier aussi diaspora bi di remercier aussi suñuy famille parce que dañuy sonn muy famille Eumeu Sène suma famille. di remercier ñi nga xam ne bi combat bi commencé ba léegi ñoo ko Eumeu Sène ñoo dëkkandoo woon ci kër gi jiital si ku mel ni Max nga xam ne vraiment ñëpp xam nañ ko Eumeu Sène lekkul naanu ndax Eumeu Sène saa boggal ay ñoom Ibou si maam góor ay ñoom Papa Ndaw moo Ndaw Assane Orange daf ci am Abdou Ndiaye daf ci am ay boo yoo xam ne ba Eumeu Sène amee combat duutuñu am jàmm Jules infatigable table noonu la nga koy waxee ah Jules moom mention spéciale Jules moo ko Eumeu Sène dañu yàgg te Jules benn couleur la yor Jules moom ba mu weexee ba léegi ñuulut kon vraiment waaw kon vraiment ñu ngi koy ñaanal téléphone bi da nga ko sàcc téléphone Jules non booy Franc yi ñoo fi ñëwoon démb ñoo ne rax booy Franc yi la Franc leen yónni non ñoo fi nekkoon démb booy Franc yi ñoo sàcc kool bi yéen da ngeen a nar a magu Franc de non maguñu kenn mais nag moom it mu nekk xale bu yaru ma di ko félicité mais Sa Thiès daal moom sama rakk jooju maa ngi koy xamal ni ko day mérité wul ndaw la Eumeu Sène daan ko du gàcce c'est-à-dire nag moom fi ma koy wax rek mooy dañ koo xel magu xam nga la mooy xel magu bi dama ne la buñ ko bàyyiloo maninam waaw wax nga ko de Eumeu Sène bu arbitre bi soufflé waaw jël leen ci mikaay li loolu nag staffam liggéey ci ak moom ba tax ñu xaarloo ko mais bu defoon nam doon def sax mooy gën a ñaaw parce que dañoo yaakaar ne dañ koo wax nii pour téye ko mais dañ koo waxoon am luñ ko préparé lool comme daan na ba pare nag aw ma habitude di wax si yoo xam ne nii vraiment day déranger da koy déranger wala muy déranger famille wala ay fans club mais da nga ma laaj surtout rek ma wax la parce que loolu maa ko waxoon boo nga ko laajee tey it am naa droit waxaat la li taxoon ma wax ko dëgg la dañ ko xel magu danoo teg benn stratégie ne bu mu bàyyi maninam liggéey ci maninam da ngeen bëggoon mu def ba pare liggéey si bu taxawee parce que bu taxawee Eumeu Sène moo ko si ëpp sens parce que Eumeu Sène ñoom ñoom ñëpp ku koy conseillé si làmb ji danaan ko wute woo dara moom mooy aussi taxawal xaar ko waaw kon moom bu taxawee xaar ñu du ñu ñëw da ngay taxaw xaar ko rek te bu ñëwee aussi gis nga la ko ci fekk combat bi ñaata mois ngeen ci contact combat bi noonu moom secret la parce que bu ñu ko waxee tey buñ tollatee si mois boobu suñu adversaire day contacté bu boobaa loolu du ñu neex moo tax loolu code lañ ciy def en tout cas et puis di gërëm Khoudia jabaru Eumeu Sène di ko gërëm di gërëm mafiam
parce que Khoudia dafa am ay jigéen ñu dëkk Mbao ñoo xam ni ak ñu dëkk Pikine ñoo xam ne bu Khoudia amee bis bàyyi nañ seen lépp di ñëw lu fi waay lekk ñoo ko togg lu fi waay naan ñoo ko togg di gërëm Médoune Khoule mi nga xam ne chaque instant mu yónnee ñu nag Bachir mention spéciale nag bu jeex mu ñëw yeew beneen nag comprendre mi la gendarme mu lum monsieur Sy du ma ko fàtte xam nga Aline Sy monsieur le maire du ma ko fàtte di gërëm Abdou Karim Sall di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy jàppale si làmb Isaaxa Diop mention spéciale Abdoulaye Timbo Thierno Ndomba ku ñëw ku ñëwul dañ lay tudd parce que noonu mooy àddina nit ki du question que ñu ñëw rek ngay tudd am na ñoo xam ne dañ daan ñëw te kenn du leen woo kon bii tey bu ñëwee tey am ñu ñëw am ñu ñëwul booy tudd aussi tuddal ñëpp ñu ngi gërëm Isaaxa ñu ngi gërëm Pape Gorgui Ndong Ahmed Cheikh Tidiane Thiam comprendre nga bàyyiwuñ kenn. Cheikh Ahmed Tidiane Thiam Azerut docteur Macoumba Diouf. docteur xam nga ministre Matar Ba xam nga ñooñu ñëpp dañ daan sonn si suñuy bis am na ñu ñëw am na ñu ñëwul mais nag du tee aussi bu ñuy gërëm ñëpp la ñuy gërëm. parce que ñun jikko jooju lañ yor. di la remercier di la sant di la gërëm. di gërëm maire yi koñ bi yëpp nag ak dëkkandoo yi nga xam ne vraiment sonn nañ leen trop te teewul ñu ngi muñ kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp bu ma juumee ñu xam ne si man la lu si baax it aussi ñu xam ne suñu borom la daal. jërëjëf waaw. combat bi du xeex day reculer ba nga découragé mu daan la. moom mënumaa natt parce que xamuma bu doogoon laaj ay mbër nee nañ kan mooy Batista. coono yi may teg sama bopp moom tegu ko boppam Batista boo demee bu simee ko nga xool état am nga xool sama état bokkul. bu dëggalee boppam combat bi du yàgg wóor na alxuraan. bu taxawee xeex man ma dóor ko mu daan wax naa ko te amul dara lu ma siy reculer barki alxuraan. da may duma maa lay xaar kanam gaa ngi nii dóoral ba Tamba da may duma boo bi dina prip ñëwal sama kaw.